أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq borom nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum xuluqa wa xiyaarukum li nisaa'ihim rawahu tirmizi wa qaala xadisun xasanun saxiix abu hurayra yal na yàlla dolli ko ngërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na akmalul mu'minina ngën gaa mat ci way gëm yi imaanan ak ngëm ahsanuhum xuluqa mooy gën gaa rafet ci yéen jikko wa xiyaarukum ki gën ci yéen itam xiyaarukum li nisaa'ihim ki gën ci yéen ci seeni soxna mbokk yi xadis bi xadis la bu am solo yonent bi di ci wax ne ki gën a mat ci yéen ak ngëm ki gën a mat ci yéen ak ngëm mooy ki gën a rafet ci yéen jikko ndax ngëm gu mat day rafetal jikko ndax mooy tax lépp loo xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala def na ko daf lay neex boo doo am leen looy jàppal kenn dara mu wax itam ne ca wàlluk soxna yi day ka ca gën ci yéen ci seeni soxna moo ci gën koo xam ne moo la gën raw la ci rafetal goo xam ne dana ko jëme ci ay soxnaam di leen fegal lor waaye itam di yaatal kanam ci ñoom waaye itam di leen muñal kooku kat ci wàllu googee ku la ca gën rek raw na la ca waaw ku la ca dàqam muñale dàq la caa fegal lor ay soxnaam waaye itam gën la cay bil ak kanam jàppal ne raw na la gën na la kon nag loolee lu am solo la yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh